asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal seen mbokk Mor Tall xidmal xarnu bi ñu koy xamee ci le dénonciateur moo dellusi di waxtaan ak yéen ànd koog Mamadou Diouf bu Focus Actu ci li nga xam ni moo ñu boole ñun ñëpp muy réewum Sénégal. jamono yi nag ñu am lu ñu seetlu loo xam ne dañoo alerté nañu ba tey di wax waaye dafa mel ni presse bi dégguñu homme politique yi dégguñu ci lan lañu alerté li ñu alerté mooy situation politique internationale bi nga xam ni moom moo xew te guerre Russie bi bokk ci doon li nga xam ni moo ko gën a aggravé mu doon situation boo xam depuis mois de début décembre 2021 ci sommet bu ñuy wax sommet pour la démocratie bu pays occidentaux yi organisé woon maa ngi ci avertir ni ñun sénégalais yi ñun africains yi sommet boobu ñoo ngi ko def puissance yee ko def occidental yi pour di xalaataat naka la ñuy séddoowaat Afrique naka la ñuy séddoowaat koom-koomu Afrique te ñun ñi nga xam ni ñun ñoo ko waral ñun les Africains ñun daal ñoo ngi tal yeneen xalaatuñ ci loolu sax waxuñ ci ba léegi sax ci sommet boobu te ba ñu ci jógee ba léegi tamit ñoo ngi gën di teg ay jéego yu wone ni tey jii colonisation bi nga xam ni moo amoon ba ñu balkaniser Afrique tas suñu réew yi def ko ay daggiti réew séddoo ko ñoo ngi am kon léegi ñoo ngi waajal beneen colonisation boo nga xam ni li ko waral mooy yeneen puissance yu bees yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci monde bi muy Chine di Inde ak Union soviétique ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ni léegi kat teg nañ seen bët ñoom itam ci Afrique muy ñun africains yi ak suñu koom-koom ba nga xamee ni fii ñu toll nii li nga xam ni moom moo xew mooy naka la ñuy séddoowaate réewu Afrique yi ba puissance occidentale bu nekk man ci gis boppam maanaam ñun daal naka la ñuy paccoo ñun les Africains pour jël suñu alal ndaxte Afrique moo fi des continent bi nga xam ni moom moo am ay ressources minières pétrolières gazières forestières et halieutiques ressources yooyu nga xam ni Afrique moo ko dese ci àdduna bi tax na ba nga xam ni puissance occidentale yeeg puissance asiatique yeeg puissance yëpp ñoo ngi ci teg seen bëgg a séddoo Afrique mu doon li nga xam ni loolu moo war a doon suñu débat politique yi ci presse bi moom moo war a doon suñu waxtaanukaay naka la ñuy def ba nga xam ni ñun Afrique ñu bañ ñu séddoo ñu ci ñoom na mu leen neexee naka la ñuy def ba nga xam ni ñun kon danañu fexe ba liñ ñu balkaniser woon tasaare ñu mën a doonaat benn pour mën a am doole ci kanamu puissance occidentale yooyu yaakaar naa ne yooyu moo war a doon waxtaanukaay yi nga xam ni ñun homme politique yi ak presse yi ci yooyu lañ gën di war di waxtaane au lieu kon ñu nekk ci li nga xam ni ay situation conjoncturelle yoo nga xam ni moom la ñuy topp bis bu yàlla sàkk rek ak la ca xew ñu nekk ci di wax rek te li ñu tax ñu war a wax li ñu war a wax dëgg mooy lii ma leen wax te kenn waxtaanu ci sant yàlla nag bi nga xamee ni kii nga xam ni mooy président de la république moom xam na loolu ba sommet bu mujj des Nations Unies bi nga xam ni dem na ci mi ngi avertir puissance yooyu di leen xamal ni du ñu nangu Afrique doon champ de bataille occidentaux yi puissance yooyu ñu bëgg a utiliser Afrique comme un champ de bataille président Macky Sall taxaw na ci devant les Nations Unies wax leen ni leen du ñu nangu loolu am kon wane na ni kon président Macky Sall moom xam na enjeu yi nga xam ni moo taxaw tey muy enjeu yi nga xam ni mooy une nouvelle colonisation des États africains par les puissances occidentales asiatiques et américaines loolu nag
man dama jàpp ni may interpeller la presse di leen xamal ni li nga xam ni moo war a susciter kon les débats politiques et intellectuels tey jii ci Afrique rawatina ci Sénégal moo war a doon question yooyu ñi nga xam ni ñoom ñoo doon am ay hommes politiques yéen presse bi li ngeen leen di war a di laaj mooy naka lay seen lan mooy seen xalaat ci situation boobu nga xam ni ci la ñu toll tey muy balkanisation séddoo gi nga xam ni moom la puissance occidentaux yi ak américaines yi bëgg a séddoo Afrique ak alal ji nga xam ni richesse yi mu am naka la ci homme politique yi di xalaate lan moo ci seen xalaat ak lan moo ci seen i pexe yooyu moom moo doon ay questions yoo xam ni yooyu lañ war a di waxtaane te dégguma ba léegi ñu ciy wax ñoo ngi ci li nga xam ni bala nga ni naam wolof Njaay dani bala nga ni naam ne fa waaw bu ñuy wax ay waxi ay suñu démocratie interne bi di wax ay waxi suñuy processus électoral yii day fekk ñu am jàmm président Macky Sall barki démb Njaay it mi ngi koy waxaat di wax ni ñun dañoo mësut a xam lu dul jàmm moo tax day ñaan yàlla nag loolu continuer ba ñu bañ a xamante leneen lu dul jàmm ji nga xam ne moom la ñu xam te loolu aussi loolu moom moo war a doon suñu xalaat suñu doxalin suñu position képp kuy sénégalais te bëgg réewum Sénégal ba tax na damay ñaan la presse nationale du Sénégal yéen les hommes politiques du Sénégal les porteurs de voix du Sénégal bu fekkee ni patriotisme bi mu ngeen di woote mi ngi ci yéen nañuy waxtaanee naka la ñu war a taxawee ba nga xam ni Sénégal du jógewaat du delluwaat ci buumu moomeel buumu nooteel Afrique du delluwaat ci buumu nooteel bi nga xam ni moom la ak réew yu am doole yi bëgg a def séddooñu ngir suñu richesse yi nga xam ni moo ne ci suñu suuf muy suñuy pétrole suñu gaz suñu richesse su géej gi ak suñu richesse forestière yi ba tax na daal lii moom doon na loo xam ni cri de cœur la bu may jeune sagam nag mënuñoo jote ci presse muy suñu télévision nationale yi ak suñu rajo nationale yi li nga xam ni tey jii démocratie suñu borom moo ñu ko may tey muy ñu mën a defal suñu bopp ut suñuy bopp suñuy micro yi bopp ak suñuy caméra yi bopp fu mel ni Focus Actu bi ñu mën ci jaarale kon di wax ak askan wi ci lii nga xam ni moom moo doon li ñuy war di waxtaane yii moo war a doon débat yi nga xam ni moo war a animer débat politique yi ñuy def ci télévision yi ak rajo yi lii moo ko war a animer lii moo war a doon ak thème central yi waaw ba nga xamee ni bi bu homme politique bu taxaw dañ ko war a laaj lu mu xam ci situation yooyu ak it lan mu la ci proposer comme solution ñun Xidmal Xarnu bi ci yooyu la ñuy xalaat ci loolu la ñuy dox pour que ñu bañ a delluwaat ci buumu nooteel gi ñu nekkoon di suñuy maam newoon te ñu am suñu liberté waaye tamit ñu am ko ci jàmm ak salaam xam ni kat du révolution moom mooy indi jàmm jooju ak salaam si ndaxte jamono yi nga xam ne ni ñoo ngi def colonisation boobu bu ñu weesu bi mu amee ñi nga xam ni ñoom dañ ko jàppe woon ni fippu rek révolution mooy saafara si gis nañ ni ñooñu ñëpp dañoo échoué Sénégal gi nga xam ni pays Afrique occidentale particulièrement moom moo ci génn ci am ci jàmm am ci salaam am stabilité boo seetloo amul révolution wala fitna wala jàmbaarloo boo xam ni moom moo ko may waaye waxtaan ak xel ak xalaat moom moo ko mayoon loolu kon ñun loolu la ñuy proposer Xidmal Xarnu bi ñu am woon xel ak xalaat yu rafet yu yiw yu ñuy waxtaane pour xool ñun naka la ñuy fexe ba Sénégal ñu bañ koo paccoo pays occidental yi bañ ñoo paccoo bañ ñoo séddale bañ a indi fitna ci suñu biir ngir alal ji nga xam ni moom la ñu dégg Sénégal am ko loolu moo war a doon thème yi nga xam ni moom la presse bi war di interpeller tout homme politique waaw bu loolu weesoo lii nga xam ni mooy situation sociale bu réew mi mu nga xam ni dafa alarmante te daj àdduna bépp ku ne xam na ni moom itamit crise bi may wax ni moom moo indi crise mondiale bi nga xamee ni moom tax na ba Afrique dafa nekk ci situation boo xam ni mën nañoo indi sax famine ci boppam commencé na am ci yenn réew yi te mën naa daj Afrique yëpp
ndaxte bu ngeen seetloo bu dee ñun Sénégal li nga xam ni moo ëpp ci li ñuy dunde lépp ñëpp xam nañ ni bitim réew lay jóge léegi waa bitim réew yooyu bu ñu talatul jàmm ñooñu fa ceeb bay jóge ak diwlin ja ak nangam yi ñuy dunde bu ñu amatul ñoom seen jàmm ba pare ñoom di xalaat ñoom lu ñu denc ndax guerre mondiale sax dàquñ ne mën naa amati ñuy xalaat kon lu ñu denc pour seeni askan ba li ñu doon jëlee foofu di ko indi ñoom ñu téye ko di ko denc kon ñun suñ xalaat suñu position tey li mu war a doon mooy naka la ñuy def pour que loolu tey jii bu amee ñu mën cee génn mën a am lu ñu dundale suñu askan loolu moo war a doon ay question yi nga xam ne loolu lañ di war di laaj homme politique yi ci réew mi maanaam tey bu fekkoon ni guerre mondiale am na nga xam ni tey jii ñëpp ñoo ngi koy tiit di ko ragal ndax Sénégal mën na toog juróom benn weer yoo xam ni benn produit buy doon jóge bitim réew du dugg ci réew mi te du tey ñuy dund loolu moo jar a xalaat loolu moo jar a wut ay pexe waaye pas lii ñu nekk ci politique politicienne bii ñu nekkee dëkke ko di wax ay problème mu ay yoo xam ni amul solo devant lii nga xam ni moom moo am solo parce que lii buñ sottiwul amul kenn ku ci am jàmm bay mën a xalaat jot réew mi wala jël réew mi wala téye réew mi ku mu mën a doon te li intérêt réewum Sénégal kon ak stabilité réewum Sénégal man ci li ma ko gisee mooy président Macky Sall bi nga xam ni mooy président Union africaine xam loolu conscient ci loolu ba di ko débattre di ko xeex au sein des Nations Unies bay xeex place ci conseil de sécurité des Nations Unies ngir lan ndax ngir xam na ni risque boobu mën na déstabiliser Sénégal ak Afrique yëpp kon kooku amul ay troisième mandat ki quatrième mandat ñiy wax ay di xëccoo ay mandat ki yooyu ñun réewum Sénégal talu ko li ñu tal mooy lu ñu maintenir suñu jàmm jooju lu ñu maintenir parce que balaa développement am jàmm am stabilité am kon kooku encouragé ko au contraire élection présidentielle yi sax bu ñu ko mënoon dàq sax nañ ko dàq bu ñu ko mënta dàq moom ci boppam bu mënee présenté wu askan wi mën ko woote na ñëpp présenté wu moom ci boppam mu présenté wu bu ñu gisee ni mën nañu ko fal ñu falaat ko ndax kat moom xam na déjà enjeu yooyu nga xam ni moom moo ñuy menacé suñu stabilité te muy jóge ci pays occidentaux yi bëgg a saax-saaxee suñu réew kon boo kooku jiital ko am ci moom confiance mu yeggale liggéeyam bii muy liggéey pour Sénégal ak pour Afrique mooy suñu njariñ ñun Sénégal bu ñu waxantee dëgg ku nekk nag ku wax léegi am sa xalaat bu rafet wax ko ci réew mi ñu ne parparloo la waaye parparloo bu fekkee ni yow da nga jiital intérêt askan wi patriote bu fekkee ni da nga ko jiital ñuy wax mbirum réew mi ñu bëgg réew mi ñu naan ay beneen mandat du fa am ngir lan ngir ñi leen intéressé dara soxalu leen lu dul siis bi nga xam ne moom la président Macky Sall toog dong moo leen soxal waaye du indil ñu ay solution du indil ñu ay jàmm du indil ñu stabilité kon dañuy préférer ñun ñu téye kii fi nekkagul. Troisièmement maa ngi wax ci ba tey situation sociale bi nga xam ne moo ne ci réew mi crise bi li mu indi gën a xam na ko mais malgré ça gis nañ ni président Macky Sall barkaati dem woo na patronat bi ak lépp loo nga xam ne mooy association consommateurs yi pour ñu waxtaanee naka la ñuy def ba dund gi gën a yomb ci askan wi ci ñi gën a néew doole ci Sénégal ginnaaw laata loolu ci ab boppam di am président Macky Sall ak gouvernement lu toll ci 2500 milliards ci ci CFA def nañ ko bi Covid duggee ak léegi Covid bi mu ñëwee ak léegi def nañu lu toll ci 2500 milliards ci budget pour que wàññi crise boobu pour que denrées yi li mu inflation bi mu créé ba nga xam ni njëgi dund gi gën na yow cher mu wàññeeku waaye teewul ba léegi mi ngi métti ci askan wi loolu moo waral mu woo ñi nga xam ni ñun ñëpp a ko bokk ku ci nekk wax laaj leen seen xalaat ci loolu waaye loolu bi mu amee liñ ci seetlu mooy lan liñ ci seetlu mooy bu dee ñii di association consommateurs yi ba mu leen laajee woo leen pour ku ci nekk wax xalaatam ci situation bi naka la ñuy def ba askan wi am seeni dund gën a yomb kenn ci ñoom waxul waxi askan wi ca pale ba waaye seen waxi bopp
président jàppale ma président dimbale suñu association bi jàppale suñu association bi mu fu ne kon ñooñu du ñooñu ñoom ñooy waxal askan wi kon du ñooñu ñoo yërëm askan wi bu dee patronat bi itam patronat bi ñi ci jël parole yëpp itam li ñuy wax mooy lan au lieu ñu jox ñu ay solution yoo nga xam ni buñ ci jaaree askan wi seen dund dina yomb patronat bi ku ci wax moom itamit day défendre boppam ay état bi yoral na ma nangam la ma ko fay ñoom nañ ñu jàppale nañ ñu nangam li ñuy wax discrimination positive bi ñu bëgg ci suñu économie kenn bañu ko kenn bañul discrimination positive ci suñu économie mais day fekk économie boobu aussi rentable amal njariñ askan wi y a combien d'hommes d'affaires patronat bi nekk Sénégal ñaata milliardaires ñoo fi nekk ñii ay commerçants lañ surtout les commerçants importateurs ñaata milliardaires ñoo fi nekk mais ana ban milliardaire moo ci embauché lu toll ci fukk nit ak juróom amul gisuma ko waaw ba pare nga ni yow na la état bi jàppale laka la état te yow doo fay impôt patronat bi ci boppam boo xoolee bokk nañu ci ñuy suuxal askan yu Sénégal commerçants yi bokk nañ ci ñuy suuxal askanu Sénégal particulièrement les importateurs exportateurs du Sénégal ñooñu bu Sénégal bu méttee ñooñu ñoo mettil Sénégal ba pare di wax naan nañ leen jàppale te ana lan lañ leen mën a jàppalee yow importateur yoo xam ne ni commerçant yoo xam ne impôt normalement kenn du ci fay impôt yi nga war a fay commerçant yoo nga xam ne ni li ñuy def mooy dem ci bitim réew produit yi nga xam ni dañ koy ñun moom la ñuy dunde fa ñu koy jëlee ci réew yooyu ñooñu nit du ko lekk bu dee beurre bi fa ñu koy jëlee waa dëkk ba ñu koy jëlee ñooñu du ñu lekk beurre bi ñuy indil Sénégal bu dee ceeb bi fa ñuy jëlee ceeb bu sew bi ñuy fay jëlee waa dëkk ba muy Inde ak Chine du ñu lekk ceeb booba waaw bu dee warga wi nga xam ni fuuti mbalitu warga wi nga xam ni Chine duñ ko naan moom la ñuy jël kon di jël produit yu bon yooyu nga xam ni du leen dikk dara yomb bay bëgg a dee ñu fay def lu dul fayal ko transport mu ñëw ci batum ñu ñëw jël seen ay machine def ko ay étiquette def ko ay paqueté ko di ko jaay askan yi di ci def ay bénéfice ay milliards ba pare naan nañ ñu état bi jàppale te yow doo embauché lu mat juróomi nit ci say magasin sa ku ci nekk boo ci dem danaan la doomam ak jarbaatam moo nekk ci magasin waaw loolu ngeen bëgg ñu ni loolu ñooñu mérité nañu patriotisme boo nga xam ne dañ leen di jàppale réew mi jàppale leen pour que dooleel leen pour jox leen ay financement ak nangam te ñooñu yërëmuñu askan wi nañu waxante dëgg Sénégal nañu waxante dëgg bu ñu bëggee suñu réew mu normal il faut que ñu xam yàgg naa ko wax ñu savoir partager les responsabilités état bi li mu am responsabilité mi ngi koy def di jël ay budget di jël ay di génne xaalis di ko financer di ko subventionner muy ci pétrole bi muy ci essence bi muy ci denrée première nécessité yi muy ci ceeb bi muy ci diwlin bi récemment rek ci boulangerie et cetera mu ci fi mu ne nii 15 milliards le président Macky Sall mujj a def barki Dembo Ndiaye ci boulangerie waa boulanger yi ci boppam ñu xamal ni bu du doon président Macky Sall kilo ceeb mbiisu mbir bi jar fanweer dërëm ak fanweer ak juróom 300 francs lay jar wala 350 francs lay jar kon méttitu bi nga xam ni moom la askanu Sénégal di dunde nañu xam responsabilité yi situé ko ku ci nekk nañ ci jël sa responsabilité yéen les importateurs et commerçants du Sénégal il faut que ñu wax leen dëgg li ngeen di dund ci askan wi te lu jóg ngeen ni état dafa war a dakk te état nag lenn rek moom ci nekk mooy dafa war am fulla ak fayda ngi di leen fayloo impôt yi ngeen war a di fay ngeen koy fay normalement ci réew mu mel ni Sénégal war nañu entreprise wala chiffre d'affaires wala commerçant bu fi am ay milliards ñu ne la boo amee sa chiffre d'affaires bu tollee ci nangam war ngaa embaucher nangami nit waaye di am ay chiffre d'affaires yoo xam ni chaque année nga am ay bénéfices ay milliards ci importer ay produits denrées de première nécessité te yow doo embaucher ñaari nit at mu jot kooku du dëgg du yoon waaw loolu dem na ba ci macha allah Auchan bi ñuy xeex Auchan lan moo tax ñu koy xeex Auchan moom bu fekkee ni bitim réew ñoo ko moom itam danaa ko tudd parce que moom mooy wax ji bu dee bitim réew moo ko moom itamit mi ngi embauché suñuy doom ñu ciy liggéey
ki nga xam ne day ñëw bu ñëwee ubbil la am magasin ubbi defal la marché ci sa dëkk embauché la ay nit yoo xam ne ay contrat à durée indéterminée la leen di defal ah ñu koy xeex te ñi koy xeex yëpp lu tax ñu koy xeex ndaxte seeni magasin ya ñuy jaay bëgguñu Auchan concurrence leen ndax Auchan moo leen gën le ay produits lu baax te moo leen gën a yombale te Auchan day embauché te ñoom kenn du ci embauché ñaari nit loolu moo dul dëgg ci réew mi Sénégal nañ waxante dëgg nañ xoolante ci ay bët waxante dëgg parce que kat Sénégal ñun ñëpp a ko bokk te bu may wax nag man maa ngi jiital ki gën a néew doole ci Sénégal nañu ku ci nekk nañ fàtte sa bopp xool ñun néew doole Sénégal ñi néew doole ñoo fi ëpp te ñi néew doole mën na ñàkk Sénégal mën na ñàkk vraiment ñun nit ñu néew doole bu fekkee ni yëf yi jaar na ci yoon bu fekkee ni ku nekk da ngay doxale yaa ngi doxale ni war l'islam ci boppam li mu santaane ci nit ki commerçant bi na nga war a defee sa commerce bu jaaral ci yoon boo ko seetloo commerçant yi ci Sénégal sur 1000 commerçants 10 fukki commerçant si junniy commerçant fukki commerçant donc ñoo nga ciy mën a gis ñoo nga xamee ni seen commerce ñoo ngi ko teg ci yoon teguñ ko ci riba dundewuñu askan wi te it la leen war lool ci réew mi muy fay ay impôt ak i taxe ñoo ngi koy fay ba pare nag bu ñu jóllatu ko naan jàppale ñu askan wi moo lañ war a jàppale néew ji doole yi lañ war a jàppale waaye du yéen patronat bi lañ war a jàppale du yéen les fossoyeurs de l'économie du Sénégal les importateurs et exportateurs du Sénégal yéen les patronats du Sénégal du yéen la état bi war a jàppale au contraire vous devez vous acquitter de la fiscalité, c'est-à-dire les impôts et les taxes que vous devez payer à l'État du Sénégal. loolu mooy yoon te nit ki booy def ci nekkee cim réew di def ay bénéfices ay milliards war nga di embaucher ay nit amal nit ñi njariñ parce que du état rek ku ne xam na ni du état rek moom mooy employé ay nit privé bi moo ëpp ci li muy employé ay nit privé bi état dafay joxe condition yu privé bi mën a am kii employé ay nit waaye yéen lu ñu leen mën a jàppale lu ngeen mën a am ci ay chiffre d'affaires amu ci kenn koo xam ne rek dina embaucher benn xale juróomi xale sax du ngeen ko embaucher seen i magasin tegu leen ko fenn du dëgg du yoon nañu waxante dëgg yéen les associations de consommateurs itam bu ñu jógee ngeen ni jàppale ñu président bu leen woowee pale pour ngeen wax ko seen xalaat ci ni dund gi mën a gën a yombe ku ci nekk di jël parole di wax président lu mu la jàppale xam ngeen ni kon yéen askan wi taxul ngeen jóg lu toll ci 300 et quelques associations de consommateurs yoo xam ni toujours gisuñu leen fenn fu nga xam ne amal ngeen ko njëriñ askan wi du dëgg du yoon Sénégal nañ xool laat suñu bopp Sénégal dañ ko xamoon ci xarañ ci démb Sénégal dañu xarañoon tegoon jiitu woon ci réewu Afrique ndax seen xalaatin kon bu àdduna bi tollee foo nga xam ni ñoo ngi wax crise mondiale ñoo ngi wax ay menaces su guerre mondiale ñun yi ñu war a waxtaane dëgg problématique yi ñu war a waxtaane mooy loolu kon maa ngi koy waxaat di ko répété waat la presse vous avez une responsabilité d'imposer aux hommes politiques de ce pays-là des débats de haut niveau, des débats pour savoir leur position sur la situation mondiale, géopolitique mondiale, sur la menace de guerre mondiale qui se pèse sur tout le territoire du monde. Vous devez les interpréter sur ces questions-là et sur les solutions qu'ils proposent si jamais on vivrait une telle guerre qui menacerait la vie et les conditions de vie de nos populations africaines. yooyu mooy question yi nga xam ni yooyu yéen la presse yooyu moom moo war doon ay débat yi nga xam ni loolu lañ ci war a woo moom ngeen war a woo les hommes politiques et non ay débat de salon di wax sur les problèmes de légitimité ou de légalité de kii moo war a bokk ci élection kii warut a bokk ci élection ñun tolluñu foofu déjà une opposition bu fekkee wóolu na boppam président Abdoulaye Wade maa ngi fàttali ni
ba ñuy wax ay troisième mandat kii quatrième mandat cour constitutionnel bi ne day bokk dañu ko bàyyi mu bokk. ñun waa Benno Siggil Sénégal Benno Bokk Yaakaar dañ ko bàyyil mu bokk ñu dem uti a jàppale Macky Sall dem gagné ko ci élection yi kon nit ki bu fekkee ni liggéeyul da nga koy gagné ci ay élection waaye doo bokk yow waxoo waxi programme waxoo dara kon ni rek kii du bokk ki ngay bañ mu bokk c'est parce que kon da nga xam ne bu bokkee daan la kon loolu duy wax loolu du un homme politique responsable loolu du ay argument un homme politique responsable ay argument ci programme ki muy xeex la koy war a sukkandikoo ak ci ay programme am yom yu muy proposé Sénégalais yi waaye du rek diw lay bokk ak diw du bokk c'est pas ça soxlawuñu loolu ñun Sénégal au contraire na ñëpp bokk Sénégalais yi tànn ku leen doy loolu mooy dëgg waaye débat yi na nekk donc des débats yu civilisés loolu la ñu demandé la presse imposer aux hommes politiques du Sénégal des débats civilisés qui portent sur la situation géopolitique mondiale, qui portent sur la situation géopolitique africaine, qui portent sur la stabilité et la paix de ce pays-là, qui portent sur le développement économique de ce pays-là et qui portent sur la vie quotidienne des Sénégalais, des masses les plus laborieuses ici du Sénégal. loolu la ñuy xaar ci Sénégalais maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah li may waxee nag dina dëgër ndaxte damay waxe ak xol li may waxe dina dëgër parce que dama gis ni li nga xam ni moom mooy essentiel ñu war koy waxtaane kenn ci réew mi waxtaane wu ko malgré suñu floraison de télévision et de rajo yi fi nekk de médias yi fi nekk kenn ci ñun waxtaane wu ko waaw donc le Sénégal dépassé na problème de personne problème mu réew mi la ñu war di waxtaane ci loolu laa leen di woo maa ngi leen di sant di leen gërëm di jéggalu ci kàddu yi bu dëgëree ngeen xam ne rek xol bi mooy wax waaye ci xel mi la jóge wasalaamaaleykum wa rahmatullah